trafiqué ngir nag Sénégal bañ a egg ci téeméeri cas par jour waaye wees nañ ko xam leen loolu te nag lii gën a leeral sàcc yi ak trafic geeg yoon yu ni mel moom moo di dañoo bëgg a gérer ab crise boo xam ne ab épidémie la te bëgguñu cee boole nag épidémiologiste yi loolee yoon la wala du yoon askan wi daal fi mu toll nii comme bàyyi nañ leen seenu bopp nañu vigilant ndax nag ab virus la ñuy waxtaanee virus dafa sew te mees te doy waar virus sikk na te naqari naa xeexal fii fukki fan ak juróom nag daañu mën a mesurer impact bu jëm ci soppi gi ñu soppi doxalinu ak dundinu sénégalais yi ne leen yàmbal ak def leen la leen saf ngeen dund ak virus bi moom docteur Niané crise ba de mani la nañu ko gérer mënoon nañ koo gérer neneen ba ci cours yi mën nañ ko continuer njàng mi continuer bac bi ñu def ko à distance waaye nag gouvernement gi dafa tiital nit ñi yóbbu seenu fit gérer ko ci façon boo xam ni dafa mel ni amul Sénégal yu seen xam-xam màcc ci mbir mi ngir ñu mën a nag faxas fi jàngoro gi buñ ko mënul faxasit def ba wàllante gi du sakkan ci réew mi Sénégal daal dañoo def la leen saf buñ defee année blanche it ñoom la saf ndax xam-xam moom du jeex ci réew mi xale yi créé dong la ñuy def moom docteur Niané coow la daal ma nga tàmbalee ci institut Pasteur daanaka adayenu askanu Sénégal ñu bëri jamono ji ma ngi ca ñoom ndax test yi ñoo koy def institut Pasteur nag ak moo testu Afrique gi yépp ak bu France daal di ko jaaree ca Mali ca Guinée ba ca Bénin ak ca Madagascar moom institut Pasteur la muy def moom docteur Niané moo ne day fanweer ak juróom benn machine ñi ngi fii ci réewum Sénégal mën ko def même machine bay tester tuberculose mooy tester nag Covid-19 gii ndax nit am na ko am déet waaye sénégalais yooyu daal joxuñu leen seenu gëdd jël institut Pasteur def ko muy buur di bumi moom tribune ne ma bul dem Karim Meïssa Wade jébbal na juróomi junni ci test rapide nguuru Sénégal Vox Populi ne ma docteur Ousmane Gueye daal dinay àddu nag ci plage yi nga xam ni fees na dell jamono ji xamle na ni buñ ko bàyyiwul boo moytul daanu jëm ci askanu yépp faf corona moom coronavirus moomee Vox Populi ne ma Touba day am na fukkeelu nit boo xam ne ñàkk na fa bakkanam ci juróom fukk ak ñett yi nga xam ne ñoo faatu ci réewum Sénégal gi yépp ab jaaykat la woon ca marché gaar bu mag ma nga faatoo ca l'hôpital Matlaboul Fawzeyni l'exclusive yéeni kaay ne ma coronavirus day buy faat ñii ñeneen ñi moom daf leen faf doggali duggati na ci Futur Média waxtu woowu oustaz Taïb Socé daal di démissionné l'enquête quotidien daal dina ma boo waxee ci corona di wax ci leneen mu ne jamono ji suufuk Sénégal gi nga xam ni ña ngi koy caxat-caxatee di ci def la leen saf nekkul ni nag soppite ci wàllu jaww ji moom mooy agressé littoral bi déedéet la koy agressé mooy askan wi man ni la lañ ca jël teg fay machine ñuy suula ko sulli ci coowal suuf see sous-préfet bu Dakar Plateau daal ni Djibril Diallo bi Barthélémy Dias di tudd moom lépp luy procédure administrative da koo topp ba am ak suufam Barthélémy Dias nag porté presse lay def la mu war a kalaame ci kanamu yoon day dem ci kanamu taskatu xibaar yi di ko fa kalaamee Djibi Diallo sous-préfet Dakar Plateau ne amul caxat-caxatee suuf gu am te Mermoz Sacré-Cœur te suuf sa sax dafa nekkul foofee faf ca Fann Point E la nekk Barthélémy Dias na tëj gémmiñam te bàyyi askan wi muy jaxase ci seenu biir le quotidien ne ca aéroport ba woon day ña ngay caxat-caxatee suuf si Macky Sall xool xam ni liggéey ba fay am bari na lool ña ngay sàcc suuf sa di ko tabax mu xamal Mame Boye Diao ne ko bloqueel bépp ak liggéey boo xam ni ma nga am foofee te suuf sa leeragul Sud Quotidien ne ma jamono ji kay sàccum suuf moo xew ci réewum Sénégal mi ngi mel ni tulleeg maale 24 heures yéene kaay ne ma moo taxit am na malaise bu rëy boo xam ne am na ci bopp nguuru Sénégal gannaaw suuf si ak càcc gën cay tudd Sénégal ma nga ca wet ga wàllu yoon mbir mi jaxasoo lool ci bopp Macky Sall ay élection mu war ko tëgg jamono jooju crise sanitaire am ci réew mi Moustapha Guirassy Macky Sall kay jamono ji askan wi ci boppam la ñàkk seenu confiance wóolootuñu président tribune yéene kaay ne nuñ koy wóoloo Macky Sall ka dafa def benn politique transhumant yi ci kaw ña fi nekkoon ca naaj ba ker gi fekk leen fa ci suuf Les Échos yéene kaay ne ARMP moom daal dinay fekk loxo ci poste Abdou Karim Fofana ak AGETIP ñu jébbal nag aménagement corniche bi ab entreprise bu nekk ca France te mbir mi jaarul yoon source aané Mamadou Faye kay moom it dañ koo daal di gàtte ni ki prince moom DG bu Petrosen woon day demam gii ay millions lañ ko jébbal ci wàllu indemnité de départ l'évidence yéene kaay ne Cheikh Omar Anne dañ ko doon xas suba yooti nañu le soleil yéene kaay ne coowal napp gi nguur gi jël na ci ay dogal yu am solo moom mooy bato yi bàyyeekoo bitim réew tëjal nañ leen suñuy waax le te mooy yéene kaay ne ma coow la am ca bati plus day mbir mi na mu soppi ko dafa daal di doy waar ñoom ña nga xam ni ñoom ñoo doon victime ya ñoo faf nekk accusé yi ñu tuumaal leen ni dañoo sàcc xaalis ba nar leen ci tëjub kaso Sénégal a ngoog lu waay neex def l'observateur ne ma Luc Nicolaï day transféré nañ ko ci kaso bu Thiès bi moo taxit moom Luc tàmbali na ab grève de la faim boo xam ne amu ko àppal tant que génnul kaso ñu yennoog jàmm coronavirus mi ngi fi te lay faat nañuy raxas loxo yi di sol masque yi te di respecté distance 1 mètre bi moo nuy muccal yendu leen ak jàmm